wala bañ a liste. mais yéen seen mandataire muy Bamba Fall. Bamba Fall di maire sortant bu Médina. ndax moom mus na doon hormis le fait que ni am na expérience politique. loolu kenn laam-laamewu ko. mais man sama laaj bu njëkk mooy ndax moom mus na nekk mandataire. parce que c'est pas dit que ni maire nga rek am nga expérience politique rek que tamit mus nga nekk mandataire. xam nga leeralal ma foofu. waaw xam nga loolu dafa am solo mais xam nga mandataire c'est une chose ku nekk mën a nekk mandataire ndax du mandataire bi mooy liggéey bi dafa am lu ñu naan commission électorale. te ñun au sein de Gëm Sa Bopp dafa am benn commission électorale boo xam ne ay anciens députés anciens maires ñoo ci nekk. maanaam mandataire tur la bu ñu la jox mais du yow liggéey bi ngay def. mais ndax moom mus na ko nekk. non loolu nag xaw ma ko honnêtement xaw ma ko. donc mais li ma la mën a wax maanaam à Gëm Sa Bopp dafa am benn commission électorale bi nga xam ni moom mooy liggéey boobu même yow mandataire bi doo maanaam yow nan ngay del rek moom mooy dem déposer wala. ngay saytu sa dossier fu mu toll ak fan la bañ a toll ak fu mu kii toll. comprendre nga mais c'est lan moo indi coow li muy lan muy barki démb dañ dem di déposer à 22h muy mandataire u Gëm Sa Bopp à la ville de Dakar monsieur Bamba Fall à 22h. mu ñëw 83 dossiers la ñu laaj. ñun ñu indi leen 90 moo tax bu ma déggee ñu naan. Gëm Sa Bopp dafa déposer ay dossiers yu incomplet dama naan ñii dañuy wax lu leen neex parce que ñun on est allé au-delà parce que lan lañ doon bañ mooy lii ñuy def ñeneen ñi ci yeneen communes yi ñu def ñu ko te tamit dafa am lenn lu loi bi wax muy article L250 ak article L251 dani un dossier est recevable et n'est pas recevable si mooy ñaari conditions yi nii ma bamtu ko ci olof muy buree matut muy lu incomplet wala ñu ni lan mu ni fayul quittance ba fële ca caisse de consignation mais ñun lu cadre yooyu yëpp respecté nañ ko kon ngalawaay suñu dossier war nañ ko recevoir. mais Abou fi ma bëgg ñu taxaw fa tuuti mooy dafa am benn parti bu am solo bu nga xamante ni. est-ce que tamit loolee rëccu leen tuuti bu ngeen demee ba di. xamu leen ndax seen mandataire bi ngeen yónni ndax am moom mus na nekk mandataire am déet est-ce que problème bi soo xewul foofu parce que xëy na amaana bu fekkoon mus na nekk mandataire yàgg na def lu ni mel xëy na bu ngeen ko joxe ay dossier du ñëw rek yëkkati rek dem déposer ko xëy na doon na ko saytu au préalable ngir mun ci relever li nga xamante ni moo di fay ci nekk pour ngeen mun koo rëccam ci ko balaa mu nekk nag ci loxo yi xam nga penda gis nga loolu c'est pas tellement important parce que d'abord nee naa la Bamba Fall am na formation politique PS la jóge te aussi 22h la ñëw 0h la administration bi war a arrêté kon moom am na temps sax moom loi bi dafa ne même bu doon sax dafa juum dañ ñëw na dañ koy notifier ne ko da ngaa juum léegi may nañ ko temps mu dem defaraat ko agencement xam nga agencement muy maanaam suppléant yi fi ñuy def suppléant yi ak fi ñuy def titulaire yi léegi problème boobu maanaam amoon na temps dem defaraat ko ndax 22h la ñëw. bu ko neexoon tamit mu annuler dépôt bi te loolu la proposé pour te montrer que ne. kon ku am expérience la. ndax bu doon man mi xëy na xalaatuma woon annuler dossier bi mais dama naan naa ko agencé waat. mais jàng naa ci moom loolu c'est-à-dire que moom sax nee na préfet bi. kon léegi bàyyi ma annuler dépôt bii nii ma commencé waat te il a cette possibilité. ndax loi bi jox na ko préfet bi ne ko doo annuler doo retirer. c'est-à-dire que yéen yi maanaam dafa mel na single la. d'accord mais Ben Abou fu mu teg loxoom foofee baax na yow Ben en tant qu'analyste tey jii est-ce que ànd nga ak man ci li ma waxee que ni mandataire bi xëy na waroon nañu saytu ba xam ndax mus na nekk mandataire pour mun a éviter jafe-jafe yi par rapport ak rejet bi ñu nemmeeku seen liste. en fait man fi may d'accord ak Abou mooy. du problème mu mandataire. c'est vrai que mandataire war na am une expérience. à la limite même mën na am une expertise. mais un candidat da ngay am une commission des investitures. am une commission administrative. bu la neexee nga boole ko tuddee ko une commission électorale. parce que bu fekkee Penda Badji moom mooy candidat bi. da nga koy dugal sa liste. parce que parité bi c'est obligatoire. Penda na leen di extrait de naissance am na ay papiers yu ñu koy laaj. bu fekkee dafa dëkk Patar fële ca fi nga xam ne kenn moom mooy Diourbel na dem wuti kayit yëpp mu indil la. casier judiciaire moo mën a xaar mais yeneen yëpp gis na dafa ko war a indi. léegi la commission administrative saytu loolu
commission d'investiture bi xool nii léegi am nañu kayit yi nañu investir ñii. le jour ji ñu dem yóbbu ci. maintenant le problème pour man xam nga parfois c'est bon ñu rappeler l'histoire. Le ministre Farba Senghor que je salue au passage. PDS mos nañ ko yabal préfecture say élection mu xeex fa ak le préfet Ibrahima Lo. xam nga yaa ngi fàttali. ci maa ngi ñëw déposé si. ñu xeex fa ñoom ñaar xeex bu tàng préfet ak ministre Farba Senghor. boobu PDS la doon représenté. dire que dafa nekk moment boo xam ne moment de tension la. maintenant man bu ma nekkee APR bu ma neexee ma bàyyi ba 23h50 ma ñëw. parce que moment présidentiel la bokk xam naa ni que ni l'administration sénégalaise mu neex leen mu naqari leen danañu am benn faveur benn wekk bu ñuy jox ka nga xam ni que ni am na ndombo tànk ci fi nga xam ni que ni moom mooy ci nguur gi xam ni Penda mii di ñëw kat président moo ko fi yebal kooku am na nu ñu koy xoole wuteeg benn mii nga xam ni opposition moo ko yebal. c'est une réalité dans ce pays da nga koy nangu. li may di wax ku ñu dul xaar bul xaar. man à la place de l'opposition bu ñu nee tey la ñu war a déposer moi 7 heures damay dem taxaw foofu 7 heures du matin gis naa ko ak benn leader boo xam ni dafa dem à 8h30 nekk fa ñu téye ko fa ba 16h muy def pièce par pièce pierre par pièce ba mu jeex. ñu ne que on est tout à fait d'accord baax na dossier baax na demal. parce que itam c'est un investissement financier. il est de la coalition Gëm Sa Bopp dirigé par Bougane Gueye. Bougane musul toog ba imaginer que ni élection yi du su bokk. xam nga koo xam ni semaine dernière. on t'a livré plus de 60 000 affiches. plus de 60 000 t-shirts. li ngay brandé oto yi. mu mobiliser parc automobile pour dem campagne xam nga moom pare na. élection bi c'est en janvier. mais imagine-toi que semaine dernière. c'est des dizaines de millions la dépensé pour ñu livrer que loolu. ça veut dire que bu ñu doon campagne bi na démarrer suba dimanche 15h Bougane il est prêt. c'est-à-dire Ben bu ñu déggee sànq ba tey sa kàddu ak fond problème bi dañuy gis ni tout le temps ñoom la leen di reprocher mooy problème d'agencement mais est-ce que mënuñu ko jàppee tamit problème d'amateurisme. non du ma ko tuddee amateurisme. parce que ku dem bay dugal xaalis ci lenn. jël temps am parce que dama koy yàgg di wax politique dafa metti nañ la saaga nañ la xas. nañu wulli say sutura say maam def nañ fi lii sa jabar lii say doom loolu yëpp nag ñoom li ñuy nangu ñoom politiciens. ñoom ñoo koy nangu politique bu Sénégal. waaw mais le problème mooy pour man dañu war a delluwaat ci les écoles du parti dañu war a delluwaat ci la formation. c'est important yow leader bi yaa ngi def bataille médiatique bi yow yaa ngi xeex yow yaa ngi dem ci ay rencontres yaa ngi dajale say militants yaa ngi wut xaalis yaa ngi wut les moyens logistiques mais nga la derrière na am ñoo xam ni que ni ñoom ñooy former ñi ngay àndal. loolu PS daf ko amoon. l'école du parti da ngay gis dañu jël cadre kàngam bu mag teg ka fa mu leen di former. PDS amoon na ko les partis de gauche dañ koy di am. tey ñi ëpp problème ñan la. Yewwi fu Ousmane Sonko bokk ak fu Bougane bokk mais parce que ñoom ñooy ñaari sànkala yi nekk ci langue politique bi lakkal Macky Sall ak waa këram mais ñooñu duñu leen may dara benn extrait de naissance bu ñu amul dañuy rejeter seen dossier. Abou bu ñu déggee li benn wax mu mel ni kon dafay